asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te nan la dalal ak jàmm ci man la kan. kenn ku sa nekk ci ñun boo sañoon loo ñaan yàlla suñu borom mu daal di la koy nangul mu jaral ñenn ñu ñuy voyager di tukki dëkk ak dëkk di ñaandu ji di dem si ay nit yoo xamante ne am nañ yaakaar ni ñooñu ñoo leen gën a jege seen borom mbir yu bari doomu aadama di ci dugg ngir bëgg a faj ay aajoom. waaye mbóot mi secret bi nga xamante ne ñu ci bëri ci ñun duñ ko réeree maa ñu fàtte ko te nag alxuraan fësal ko muy suñu boroom balaa nga koy ñaan balaa nga koy wax sa soxla danga koy jéggalu da ngay baalu te ngay tuub say bàkkaar toroxlu jéggalu ci sa boroom te mu doon lu dëggu ci yow. suñu diine gii di islaam rek dafa doon diine gu mat diine goo xamante ne lépp dañu koo jàngal am na ñaan booy tëdd ñaan boo yeewoo ñaan booy dugg ci wanag ñaan booy lekk ñaan booy génn sa kër maanaam lu nekk rek jàngal nañu ko suñu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp nag doon ñaan yu am solo ñaan yoo xamante ne jullit bi waru koo sàgganee waaye ñaan passe-partout bi ñaan bi nga xamante ne moom day régler say problème yoo xamante ne sax yow yëgoo ni am nga yooyu xeetu problème maanaam yi nga xam ak yi nga xamul yi nga yëg ak yi nga yëgagul problème yi yegg seeg yi yegg seegul ñaan boobu nag du lenn lu dul jéggalu sa boroom. Nuux alayhi salaam woon na ay nitam ay junni at woon na leen guddi woon na leen bëccëg ngir mën leen rek jottali message bi nga xam ne Allah azza wa jal moo ko yónni ci ñoom moom si boppam Nuux alayhi salaam si suraat Nuux nee na suñu boroom woon naa leen guddi woon naa leen bëccëg ñu daal di taf seeni nopp di lëmasoo seeni yére ŋànk si seen dëgër bopp woon naa leen si sutura woon naa leen si pénc mi te lenn rek laa leen wax mooy fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara tuubal jéggalu sa boroom ndax yàllaay kiy jéggale. waaye lim ci teg moo gën a yéeme mu ne leen yéen samay nit mbokk yi bàyyi leen xel ni Nuux alayhi salaam ñi muy waxal ay nitam ci xeet yi gën a yées ci xeet yi lañu bokk si lu ci mel ni suratul xamaar foofu suñu boroom mi ñuy wax mi ñuy nettali ñoom lu leen wutali ñoom ci xeet yi ba ci sax si suratul zariyat foofu tamit Allah subhanahu wa taala mi ngi ñuy xamal ñoom seen différence daal ci seen nit yi mi ñuy wax par exemple ñi ci mel ni waa Luut waaye bu mu yégsee si xeetu Nuux alayhi salaam suñu boroom ci boppam moo leen wax wa xawma nuuxin min xablu innahum kaanu xawman faasiqiin ñoom si ñi gën a dëgër bopp ci xeet yi lañu bokk ndax ñoom dañoo weddi Nuux alayhi salaam ba mu jeex tàkk. gis nga yeneen xeet yi dañ leen di yónnee benn yonent benn siècle mu nekk benn génération mais nitu Nuux alayhi salaam yi ñoom Nuux dafay woote di fekkee génération di fekkee ay maam ay sët sëtaat day toog woote na génération yu bari woote na lu toll ci ñeent fukki génération juróom fukki génération ku ci ñëw weddi ku ñëw gën a dàq weddi sa moroom te ñoom ñëpp génération yooyu yëpp ci même woote bi la leen yi woo li tax ñu indi Nuux alayhi salaam dafa fekk Nuux alayhi salaam ci nit yu bon nit yu yées lay waxal ñi gën a yées ci xeet yi lay waxal naan leen istaghfiru rabbakum jéggalu leen seen boroom innahu kaana ghafaara yàllaay aji kiy baale yéen a ngi tooñ yéen a ngi dëgër mooy leen di baal rek di leen baal mu daal di leen ci tegal ni bu ngeen baaloo seen boroom yàlla dina ubbi asamaanam daal di leen di wàccal ay taw waaye taw bi bokkul ak taw bi leen labloo de mu ne leen taw bii buy wàcc ngëneel lay indi bii taw buy dundal la taw bi indi ngëneel taw buy indi jàmm taw buy indi ngëm imaan taw boo xamante ne day indaale ay wërsëg taw buy indi tranquillité taw bi nga xam ne day faj sa aajo yëpp daal di résoudre sa problème yëpp yi nga mën si am taw boobu nag lenn du la ko ubbi lu dul jéggalu sa boroom tuub say bàkkaar yàlla jéggal la yoxsilu sama aleykum midraara te des na yow boo jéggaloo bi ngay jéggalu yow sa bopp nga doon ñaan yàlla jéggal la yow mu daldi la ci tegal wa yumditkum bi awaalin wa baniina mu daldi ci boole teraanga yu bari ak njaboot soo tuubee yàlla suñu boroom dina la ubbil say buntu teraanga bu am baraka du doon teraanga bu lay sànk déedéet teraanga bu lay defaral sa àdduna la ak teraanga bu lay defaral sa àllaaxira ay doom yoo xamante ne njaboot yoo xamante ne dañ lay respecté njaboot ju la du ruusloo njaboot ju la bëgg
njaboot bu la respecté, njaboot bu la déggal, njaboot du la indil bànneex sa giiru dund, waaye tam soo leen dëddoo ñu lay ñaanal di la jéggalul sa boroom. secret bi tax saa yoo ñaanee mu dal, saa yoo ñaanee yàlla nangu, mooy ngay jéggalu. del jéggalu foo toll di tub say bàkkaar ya nga xam ak ya nga xamul, yi nga yëg ak yi nga yëgul. yàlla nañu yàlla jéggal suñuy bàkkaar te saxal ñu ci ñuy tuub fu ñu toll. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la kan, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. nekk leen ci jàmm. asalaamaaleykum.